waajal leen rentrée des classes bu mucc ayib ak SIPEX société industrielle papeterie express du Sénégal. SIPEX innové tina ren pour rentrée des classes bi dañu am ay installation yu bees tàkk te Diamniadio ay machine de haute technologie ngir dooleel industrie locale bu Sénégal ak ay équipe yu professionnelle yu dynamique 100% sénégalais. SIPEX dafa gën a am performance léppam àndandoo qualité bu exceptionnelle muy def promotion yu mucc ayib ci cahier teranga yi am nañu ñaari pack yu mucc ayib ay pack cahier 200 pages 5 pièces à 1400 francs pack cahier fukki cahier 100 pages à 1400 francs mën ngeen ko am en gros wala détail stock bu limité la nag waaye suñuy cahier espoir yi nga xam ni dafa am couverture en plastique di peser ba 80 grammes pour yéen maire yi nga xam ni da ngeen war a dimbali élèves yi ñu jàng ak institution yi ngir dooleel industrie locale bi moytu leen jënd ay cahier importé te ñëw àndandoog industrie locale bi dooleel ko. SIPEX moo fi defar ay cahier yu mucc ayib te it di seen partenaire suñuy boutique LPM Bourguiba LPM Sandaga LPM Tilène LPM Kaolack LPM Keur Massar LPM Route de Boune GBIS Bourguiba GBIS Kaolack GBIS Mbour Hello Partenaire KBC Castor ngir bépp renseignement wooteel ci 77 633 21 24 ou le 77 571 07 02 ou le 33 823 35 55 ak SIPEX qualité bi da nga koy gis nii. da nga bëgg dugal sa ndimbal ci Tivaouane 7TV wala nga bëgg jàppale liggéey bi Tivaouane 7TV di liggéey mën nga jënd sa carte de fidélité ñu tuddee ko ay carte yoo xamante ni barkeel la ci Tivaouane 7TV carte simple 1000 francs carte VIP 5000 francs carte VIP Gold 10 000 francs nga jàppale Tivaouane 7TV mën nga bokk ci sunu groupe WhatsApp ci 77 748 72 61 wala sax nga jënd via Wave ak Orange Money ci 78 314 28 64 jënd sa carte de fidélité Tivaouane 7TV moo jàppale Tivaouane 7TV ci liggéey bi muy amal ci xadara maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy. da nga bëgg am téléphone te amagoo loo ko fayee jaaxle jeex na ak gërëm yàlla communication dañ lay jox téléphone nga koy fay nànk-nànk ba mu mat te doo ci sonn gërëm ma ni ko loo wax mu ni ma damay def spécial promo mawlid fii ba gàmmu gi di jeex ku ñëw ci gërëm yàlla communication ak téléphone boo bëgg dama la koy jox nga dugal acompte 40% di fay ba mu mat kon dem gàmmu ji yoraale sa téléphone lu mën a nekk la fekk leen ñu fii ci centre commercial Kër Massar wala ngeen woote gaaw ci numéro téléphone yi ma ne ko gërëm lan nga bëgg mënuma jaaykatu téléphone yi ci Sénégal yépp fi ñuy jënd jee xam naa ko yi authentique maa ko yor yi baax yi maa ko yor maa koy jaay ma ne ko looy wax nii mënuma man taalibe Serigne Khayri Touré téléphone bu ma la jaay garantie la ko jox la sa téléphone ngay fay di fay ba mu mat ak gërëm yàlla communication te taalibe bu nekk war nga mën a am sa téléphone di ko fay ba mu mat te doo ci sonn. inni ara min rijalillahi fil baladi shaykhan kariman azimal fadli fastalimi inni ara min rijalillahi fil baladi waaw shaykhan kariman azimal fadli fastalimi sëriñ bi sa baay wa ismuhu ahmadul mahbub sayyiduna لقبه وهو ابن الخطب فاغتنمي انا كوفي كنا بغمام سير سيدي احمد سيدمنا واسمه احمد المحبوب سيدنا لقبه وهو ابن الخطب فاغتنمي سرين بسباي يهدي العباده سبيل الرشد يا ثقتي وينصر الناس دوما ذاك مفهوم سرين بسباي له ثقافته
والتقوى بلا ملل والعدل والعلم والإحسان للأمم. أنا كسب باي سيرين عبد العزيز كذا الدراية والإخلاص دون مراء والبر والعز نعم الشيخ فاحترمي. ثم السكينة والتسديد والورع والاستقامة والأسرار فاحتكمي. ثم السكينة والتسديد والورع والاستقامة والأسرار فاحتكمي. يقضي الحوائج والعراب بالأدب. أنا كسب سيري سيدي أحمد. يقضي الحوائج والعراب بالأدب. شيخا كريما عظيم الفضل فالسلمي. ويأمر الناس مبكي كن نك بالمعروف خدوتنا نبك ليلا نهارا دغ سونو سيرن فلم يدع ولم ينم. ñu bokk déglu nag Serigne Abdoul Aziz. Serigne Abdou Damane dafa tabe ak yéwén boole ca rafet kaar maanoog rafet jikko bàyyi xel muxsinina wal muxsinaati. wa yaamuru naasa bil ma'ruf sëriñ bi ne ñi ngi nuyu mbokk yu tedd yi fi teew yépp nu di leen sant nag bu baax a baax ci teewaay bi waaye it di leen ndokkeel ci guddi gu tedd gi itam di nag guddi goo xam ni kenn moomu ko ku dul sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekki nu faggul guddi gi itam di kenn di Mawlana Seydil Haaji Malik radiyallahu anhu fa tabarakallahu yàlla baaxeenu nag ci guddi gi ñu am fi gan yu am solo di gan yoo xam ni ay deretu yonent bi nañu sallallahu alayhi wa sallam nee gan yooyu kiñ ci njëkk tudd moo di kenn ci ñun di Cherif Hamza At-Tijaani nee Cherif Hamza mu nekk sunu soppe waaye it mu nekk sunu sëriñ nee burdu bi saa yu nu koy def at mu jot dana jàpp benn bis ñëw gunge ñu ci ànd ko ak ñun ñaanal nu ci kon nag teewaayam fii nu ngi koy rafetlu te di ko ñaanal yàlla di nuyu nag bu baax soxnaam si mu àndal di soxna Lalla Ana ak doomitam di Seyda Lalla Miriam ñoom itam ñu leen di ñaanal yàlla yann yàlla dëgëral leen fa tabarakallahu niki noone
nañuy nuyu it kenn koo xam ni sang la ci ñun di Chérif xanaa mii toog ci suñu biir di nuyu it Chérif At-Tijaani moom itam Chérif Ammar At-Tijaani moom tamit nu ngi koy jox wàcc waayam di leen jiital nag ci lépp comme ni ko yonent bi waxee nuyu it Chérif Sidi Ben Salim fa tabaarakallahu moom itam nu ngi koy nuyu bu baax a baax moom daal mbokk yi shurafa yi fi teew yépp noo ngi leen di jox seen wàccuwaay di bég ci ànd gi ñu ànd ak yéen ci jàngandoo ak yéen burdu tey bi yal nañ ko yàgg teewe ak yéen ngeen yàgg ñu cee gunge itam rajo fa tabaarakallahu noone nañuy nuyoo nag kilifa yi fi teew yépp di nuyu bu baax sunu soppe di Seydina Omar Yemi Touré fa tabaarakallahu muy sunu soppe di sunu doomu baay nga xam ni moom Serigne Sidi Ahmed way jur ba am na fu mu jaar ak moom di ko ñaanal yàlla responsabilité yi ko yàlla dénk yàlla na ko ci yàlla jàppale ci barke guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ ko nuyoo nuyu nañu Maxameng nuyu nañu Xaaj Pap Samb waaye itamit nuyu nañu Baay Ñangaan Géy ne nuyu leen nuyu mbokk yu baax yi ngeen àndanteel di sant nag bu baax a baax dawaayir yi fi teew yépp waaye laata ñuy ñëw ci ñoom ñu nuyu suñu yaay di Xajja Koddu Ndooy muy sama yaayu bopp fa tabaarakallahu yal na yàlla dëgëral ko mook doomu ndeyam di Xajja Sofi Juuf noo ngi leen di ziyaar bu baax a baax di ziyaar borom këram di Magulaay di doom ci Chérif Abdullahi Thiawlaay mu mel ni kon mbokk gi dugg na ndax noo bokk maam Koddu Ndooy noo bokk maam Roqaya Ndooy noone nañuy nuyu Xajja Ummu Njaay ak fa tabaarakallahu Muhammad Njaay mii toog di leen yóbbante ci Abes Jóob ñaanal leen yàlla yann yàlla dëgëral leen fa tabaarakallahu di nuyu dëkkandoo yépp tam ne famille Angélique ñu ngi leen di nuyu famille Soxna Ayta Gueye fa tabaarakallahu niki noonu waa Daa'ira Salaam waaye it di nuyu Ibu Mbay
di ko sant nag ci teraanga yu bari yim fi indi di nuyu nag suñu doom Maodo Mbaye rawatina njabootu soxna Ayta Gueye yépp nu nuyu itamit njabootu soxna Ummu Gueye fa tabaarakallah ak njabootu suñu nijaay Bamar Gueye ne Bamar nag way wi ma ubbile sëriñ bi léegi bu yàggul moom moo ko way sëriñ Sidi Ahmed si yal na yàlla yokk seen leer ne kon na kàddu yu gudd ndax Chérif mi ngi toog waaye nag dañuy sant waa mouvement ànd sàmm sunu pas-pas nu sant leen ci seen taxawaay waaye itamit ñu sant leen ci organisation bu rafet bi ndax nag def nañ ci seen alal def nañ ci seen coono ne te it loolu am na luñ ci xam ndax ku xool tànt bu yànj bi xam ni nag mbokk yi def nañ ci seen alal waaye nag di sant ñi leen jàppale di waa mouvement jeune Gueule Tapée ñoom Daouda Ndoye ak ñoom Omar Gueye ak waa fondation Cheikh Al Khalifa te seen njiit di Maodo Faye wala Mamadou Ba yal na yàlla fay leen di nuyu suñu soppe Hadj Babacar Mbaye di sant képp koo xam ni rekk mbokk yi jàpp nga ci guddi gi ndax dañ ko daan defee ci kaw ci saal bi waaye nag ñu dem ba xam ni xaw naa xat nu ne kon nan ko génnee fii ci biti ne am na daayira yoo xam ni dañ leen ñaan ñu toog fa ñu dëkk ñu burdee fa ndax bu fédération bi yépp bëggoon a ñëw fii yaakaar naa ni kon biti bi sax dana xaw a xat moom itam kon ñi sant bu baax daayira sopp Serigne Babacar Sy bu Richard Toll ñoom ña nga fañu ne di fa def lii ñu fi def di sant bu baax daayira Muxlisiina bu Mbuur ñooña it ñu nekkal ñu foofa ñu nekkal leen fii ak yeneen dawaayir yoo xam ni dan leen rekk teggil coona ne leen nañu burde fañu ne fa tabaarakallahu mu mel ni ñi fi teew ñépp muy fédération al muhtadina ñoom nag ñu ngi leen di ziyaar di leen nuyu di leen sant waaye di jël nuyoo yi ak ziyaar yi teg ko ci loxo Serigne Babacar Kandji ndax moom mooy magu président daayira yépp di nit ko am pas-pas ba Jandeer la jóge
waaye fu ñu nekk rek mu fekk nu fa ngir cofeel yal na yàlla dëgëral ko. buñ ko nuyoo nag nuyu nañu daairatul muhsinina wal muhsinaati nga xam ni ñoom lii ñoo ko daan organiser te it kenn fekku leen ci woon. waaye mbokk yi lu nitu yàlla samp dana dem nag ba dafay ëppi loxo. Sëriñ Sidi Ahmad nag moo sampoon lii fa tabaarakallahu ñuy topp sampam boobu ba tey jii nag sampam boobu mënatuñ koo def ci kaw. di sant bu baax ma daggaloo ak ñoom Nooxin Saar Mamadou Ba bu daaira Salaam Mamadou Diop bu daaira Sopp da baax ñoom tamit jóge ba Rufisque ak mbokk yi fi teew yépp fa tabaarakallahu niki noonu Cheikh Tidiane Niass nga xam ni tabaarakallahu moom it soppe la waaye mbokk yi bu ñu toppee lim bi dañuy xawal lor nag sunu sëriñ te mooy sunu shérif yii toog fa tabaarakallahu waa Sandaga ñoom Yatma Diop ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ñoom itam tuddoon naa daaira Salaam daaira Intendance ñoom itam seen taxawaay rafet na fàttewuñu nag daaira kër gi di daairatul lasfiyaa yi di sant bu baax Mouhamad Ndiaye di ci ndokkeel niki noonu Mam Omar Ndiaye ak seen mag di Pape Khalifa Ndiaye yal na yàlla dëgëral leen fa tabaarakallahu sant bu baax oustaz Pape Amadou Diouf ne oustaz Pape Amadou Diouf nag moom dañ koy sant ngir ñaar mooy kóllëre gi mu am ak daaira bi waaye it kóllëre gi mu am ak kër gi fa tabaarakallahu waxtaan wi nu am fii waxtaan bu nu am fii moom mooy ñëw defal nu ko ànd ko ak mbokkam yi di Hadj Malick Niang Maodo fa tabaarakallahu ak mbokk yi nu ko àndanteel yann yàlla wéral seen baat ba ci sëñ yaa Cheikhana oustaz Pape Amadou yann yàlla fay la yal na yàlla yokk xam-xam bi yal na yàlla musal ko ci cat itam yal na yàlla dëgëral ko di nuyu Issa Jàmme moom tamit mu teewal fi Serigne Mansour Jamil ndax daairam bi nekk Gueule Tapée moom mi moo ko fa taxawal yal na yàlla dëgëral ko moom itam moom daal mbokk yi mënunoo tudd ñëpp waaye nag ngeen yëg ni gis nañu ñëpp te ki tax ngeen def ko muy sayyiduna Muhammad lépp lu nit laal ci moom su la neexee sa mbir baax na bu la naqadee sa mbir baax na kon nag yann yàlla barkeel gërëm bu baax waa koñ bi ñoom itam sant bu baax soxna Mama Ba
fa tabarakallahu sant waa koñ bi yépp ñoom itam sant leen ci seen taxawaay ak seen jàppandal litam fa tabarakallahu ajaa ngi fondooy noo ngi koy sant moom itam ndax lu ñuy def ci koñ bi moom lay woo mu yëgle ko fa tabarakallahu yàlla na ko yàlla dëgëral di mbax ni mbokk yi guddi gi nag ñi ko moom ñoo ngi nii toog di waa kër rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te yaakaar naa ñi fi teew ñépp seen ñaan rekk lañuy taataan di ko xaar xam naa kàddu yi du gudd dañuy wax rekk ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen maam Cheikh Seydil Hadji Malick moo nu santoon nag lii nga xam ni moom nan koy defal wax nu ni wa mawliduhu bihi sharafun wa xiirun loolu mbokk yi li mu ëmb bari na te li ci gën a am solo mooy ñu def ko nag mbokk yi waaye ñu teg ko nag ci sunna ndax nag loolu la wax ca bayitam ba mu wax ni ala azimu leylal wilaadati xisbatan iza lam yakun naxwa alxaraami udulu ne nañ ko màggal waaye naka nañ koy màggale te mooy nu màggal ko waaye nu teg ko nag ci sunna fa tabarakallahu ne bés bi ak at mi ak weer yi lépp mbokk yi mbégte la sururun fii sururin fii sururin wa iidun duna ayaadil uyuuni fa tabarakallahu mbokk yi at mi ak weer wi ak bis bi mbégte la bi ko Cheikh Seydil Hadji Malick di sos wala bi muy bind li mu taalif ci moom dafa tàmbalee nag ca ba muy leer mook yàlla dong mu toog ba mu yàgg moom Maodo mu ne xaara nag ma tàmbalee ci leeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam leer googu nag di wëndeelu ci ay kiiraay ne kullu xijaabin aqaama albadru min xuqubin fiihi li taati mawlaana bila saami ne xijaab bu ne sax na fa aqaama sax na fa albadru weer wa te mooy yonent bi ndax yonent bi ni weer di refléter jant bi noonee la yonent bi di refléter leeru yàlla moo tax Seydil Hadji Malick léeg-léeg su koy way albadru la koy wax ne mu wax ko sax ci beneen wax ni ko wa kaana muxtajiban min xablu fi xujubin yusabixu llaha fiha gayra muttasimi
ne maanaam ci bépp kiiraay sax na fa moom yonent bi diir boo xam ni dafa nekk di fa sabbal yàlla di ko bakk di ko kañ bii muy wax subhaana rabbiyal a'la bii muy wax subhaana aalimi sirri wal xafi bii muy wax subhaana rafiil a'la bii muy wax subhaana arrahmaani arrahiim bii muy wax subhaana man huwa daa'imun laa yazaal bii muy wax subhaana adiimul qadiim alimul qadiim bii muy wax subhaana zil mulkil aziim bee mu cay wax subhaana rabbil arshil aziim subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahil aziim ne subhaana malikil quddus ne subhaana xadimil azali bu mujj bi nag muy wax subhaanallahil malikil qahar ne pendant 78 années 78 000 ans bu ca nekk nag mu génnaale ca ak garaat yooyu nag yàlla jël ko soobaat ko ci ay baxru ci baxru yooyu sang bi génnaale fa ay garaat moo tax seen maam Cheikh Seydil Hadji Malick wax ni ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa a'lama allahu haadina nubuwatahu wa kaana aadamu bayna an-nafsi wan-nasami ne yonent bi sallallahu alayhi yàlla xamal na ko nubuwaam te booba aadama sax nekkagul fa tabaarakallahu mooy képp kuy yonent rek ne bi ngay nekk ak yonent xamagoo sa nekkuk yonent ba mu des sayyiduna Muhammad nag xam na yonentam laata muy doon yonent fa tabaarakallahu yàlla nag wàcceel nu ko mbokk yi moo tax Seydil Xaaji Malik ni laylal arubati xalla durru fi rajabin thumma almunaadi yunaadi musmail fahimi mu mel ni foofu nag fala nag gàmmu jóge fala taaral gàmmu jóge ndax ana atiru baxiru xayral buxuuri wa afrishu sajadaati takriman ala alxudami ne mbokk yi loolu gàmmu la ndax bu fekkente ni bi leer gi wàccee lépp luy dox ci kaw suuf ñoo ngi wax ak nit ñi ñoo ngi waxante ci seen biir di waxante naan ki gën ci li yàlla bind wa kullu ma li xurayshin dabba xad nataxat bi xamli xayri ibadillahi kullihimi ne ñuy waxante ci seen biir
naan ki gën ci li yàlla bind yàlla wàccee na ko nag yàlla wàccee na leeram waaye li ci gën a yéeme waxad talaqat wuxuushul xaafi xayni kama sawaakinul baxri xad laaxat min annuami وخد تلاقت وحوش الخافخين كما سواكن البحر قد لاقت من النعم وسري تلاقت شيخ خير كما سواكن بحر الله خلنا رجل خد تلاخد في خير كما سواكن بحر خلا خلنا يا borom rajo dimbali ñu ci bii ne waxat talaqat ne waxat ca dëgg-dëgg talaqat dajoona wuxuushul xaafi xayni njaa allay penku ak sowu kama sawakinul baxri comme yëfeytee géej yi yàlla bind ñuy dund foofu ñoom it ni ñu dajee xad laaxat min an-nu'ami daje nañu di bégalante ci xéewal gi yàlla defal xeet wi di wàccuk leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne boo xoolee jën yu mag yi daan barkeeloo jën yu ndaw yi ci géej gi mooy kama sawakinul baxri keroog ku ca dajeek sa morom ne ko tey moom fa tabarakallahu yaa ngi ci jàmm kon nag rabu àll yi féytee ci jéeri ji di bëggee guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag mbokk yi loolu boo xoolee ñi yàlla bind ñuy ay njaa àll ñu di ko dund kon ñun nit buñ dee xool danañu xam ni logique rek waral na nag ñu gàmmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. war na nag ñu war a bégee yonent bi war na it ñu bégee leeram bégee jiddoom kon nag yal nañu yàlla fayal Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu moom daal mbokk yi képp ku fi ñëw yal na bu le kenn ëppale ci yiw wi ci barke maamu shérif yu baax yii toog di ñaan képp ku fi teew yal na yàlla faj sa aajo yal na yàlla dolli leen sutura yal na yàlla dolli leen wér yal na yàlla dolli leen wérle bëggu leen dama déggul amin de wala da ngeen ko am ba noppi sëriñ bi ne ñi fi teew ñépp ne lim nanu ñépp dawaa ir yépp mënuñu leen lim ba nu jeex waaye li ñu tudd rekk doy na waaye daal mbokk yi ñi fi teew ñépp góor ak jigéen mag ak ndaw yàlla gis na leen te yàlla amul ku dul yonent bi ku teewal yonent bi yàlla gis na la fa tabaarakallahu noo ngi jéggalu nag ci kàddu yi di jéggaluwaat shérif bu baax a baax di la jéggalu ci toogaay bi
ak sa mbokk yu baax yi nga àndal yal na yàlla dëgëral leen yal na yàlla dolli leen wér ci seen barke maam yal na bu mu leen ëmp nuyuwaat bu baax Omar Rimi Touré moom sunu soppe la mook Serigne Sidi Ahmad la woon mu jox ko salaatul fatixi fa tabarakallahu ak yeneen sax fa tabarakallahu yeneen i mbóot fa tabarakallahu soxna Ndey Touré moom tamit ñu sant ko bu baax ci taxawaayam mook mbokkam yu baax yim ko àndanteel yépp yal na yàlla barkeel ñépp yal na yàlla dolli ñépp sutura bu ko defee ñu tënk foofu kàddu yi ñu déglu nag shérif yi ñu ñaanal nu nag shérif nee na li sëriñ bi wax rek doy na waajal leen rentrée des classes bu mucc ayib ak SIPEX société industrielle papeterie express du Sénégal SIPEX innové tina ren pour rentrée des classes bi dañu am ay installation yu bees tàq te Diamniadio ay machine de haute technologie ngir dooleel industrie locale bu Sénégal ak ay équipe yu professionnelle yu dynamique 100% sénégalais SIPEX dafa gën a am performance léppam àndandoo qualité bu exceptionnelle muy def promotion yu mucc ayib ci cahier teranga yi am nañu ñaari pack yu mucc ayib ay pack cahier 200 pages 5 pièces à 1400 francs pack cahier fukki cahier 100 pages à 1400 francs mën ngeen ko am en gros wala détail stock bu limité la nag waaye suñuy cahier espoir yi nga xam ni dafa am couverture en plastique di peser ba 80 grammes pour yéen maire yi nga xam ne da ngeen war a dimbali élèves yi ñu jàng ak institution yi ngir dooleel industrie locale bi moytu leen jënd ay cahier importé te ñëw ànd ndok industrie locale bi dooleel ko SIPEX moo fi defar ay cahier yu mucc ayib te it di seen partenaire suñuy boutique LPM Bourguiba LPM Sandaga LPM Tilène LPM Kaolack LPM Keur Massar LPM Route de Boune GBIS Bourguiba GBIS Kaolack GBIS Mbour Hello Partenaire KBC Castor ngir bépp renseignement wooteel ci 77 633 21 24 ou le 77 571 07 02 ou le 33 823 35 55 ak SIPEX qualité bi da nga koy gis nii. da nga bëgg dugal sa ndimbal ci Tivaouane 7TV wala nga bëgg jàppale liggéey bi Tivaouane 7TV ji liggéey mën nga jënd sa carte de fidélité ñu tuddee ko ay carte yoo xamante ni barkeel la ci Tivaouane 7TV carte simple 1000 francs carte VIP 5000 francs carte VIP Gold 10 000 francs nga jàppale Tivaouane 7TV mën nga bokk ci sunu groupe WhatsApp ci 77 748 72 61 wala sax nga jënd via Wave ak Orange Money ci 78 314 28 64 jënd sa carte de fidélité Tivaouane 7TV moo jàppale Tivaouane 7TV ci liggéey bi muy amal ci xadara maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy. da nga bëgg am téléphone te amagoo loo ko fayee jaaxle jeex na ak gërëm yàlla communication dañ lay jox téléphone nga koy fay nànk-nànk ba mu mat te doo ci sonn gërëm ma ni ko loo wax mu ni ma damay def spécial promo mawlid fii ba gàmmu gi di jeex ku ñëw ci gërëm yàlla communication ak téléphone boo bëgg dama la koy jox nga dugal acompte 40% di fay ba mu mat kon dem gàmmu ji yoraale sa téléphone lu mën a nekk la fekk leen ñu fii ci centre commercial Kër Massar wala ngeen woote gaaw ci numéro téléphone yi ma ne ko gërëm lan nga bëgg mun ma jaaykatu téléphone yi ci Sénégal yépp fi ñuy jënd jee xam naa ko yi authentique maa ko yor yi baax yi maa ko yor maa koy jaay ma ne ko looy wax nii mun ma man taalibe Serigne Khayri Touré téléphone bu ma la jaay garanti la ko jox la sa téléphone ngay fay di fay ba mu mat ak gërëm yàlla communication te taalibe bu nekk war nga mën a am sa téléphone di ko fay ba mu mat te doo ci sonn.